ndonoo ko soor lii nga doon mu bay daa dëgër lii nga doon mu bay daa dëgër lii nga doon mu bay daa dëgër moo di gor su doon gor del seeti naa ngir wutu ngërëm tey jii ma way la baay ngir wutu ngërëm tey ma way la baay ngir wutu ngërëm ma dolli ay bayit baay ak laay ziyaar bi ñëw na lay ziyaar loolu moom war
doom yaa ngi nii soppe yaa ngi nii baay sët yaa ngi nii soppe yaa ngi nii baay sët yaa ngi doom yaa ngi nii soppe yaa ngi nii soppe yaa ngi nii baay sët yaa ngi nii soppe yaa ngi nii baay sët yaa ngi kon Abdoulaye ñoo ngi lay ziyaar di la jox sa njukkal yaay ibnu Seydina yaay lampu tariixa bi nga lamba ji man de fu ma dem damay ziyaar Sëñ Ablaye man dama koy ziyaar ak yow Mor kon waxal Abdoulaye ñoo ngi lay ziyaar di la jox sa njukkal Abdoulaye ñoo ngi lay ziyaar di la jox sa njukkal Abdoulaye ñoo ngi lay ziyaar di la jox sa njukkal ibnu Seydina yaay lampu tariixa bi Abdoulaye ñoo ngi lay ziyaar di la jox sa njukkal Abdoulaye ñoo ngi lay ziyaar di la jox sa njukkal yaay ibnu Seydina yal na nu ko yàlla fayal yal na nu yàlla fayal Serigne Ablaye yal na nu yàlla fayal Serigne Ablaye yal na nu yàlla fayal Serigne Ablaye ñu ngi nuyu ñëpp ñu ngi ziyaar ñëpp di jiital ci nuyoo bi ak ziyaar bi sunu xalifa sunu sang Seydi Mouhamadul Mokhtar ibnu Seydina Mandione ñaanal yàlla bu baax yal na ko yàlla sàmm te yàlla wattul ñu ko bu baax aaral ñu ko yàlla defal ko mboolem njabootu Seydina Limaamullahi alayhi salaam gépp ñaan bu baax a baax a baax a baax dëkk bi ñu wàcc ci yàlla na fi yàlla dolli teraanga yàlla na fi yàlla dolli xéewal yàlla na fi yàlla dolli jàmm ak naataange ak sutura ñaan bu baax ñun ñi leen fekk ci jógee Malika ak Caaro yi yàlla yàlla sunu boroom ñu nit fay ñu yiw bu baax a baax a baax nuyu nañu ñëpp waa Mbaaw gépp nuyu nañu leen ziyaar nañu leen it ñaanal nañu leen yàlla bu baax a baax a baax waaye ñaanal bu baax président Seydina ñu ngi lay ñaanal bu baax yal na la yàlla sàmm yal na yàlla fay bu baax a baax a baax Pa Banda Diop it macha allah moom it ñu ngi koy nuyu bu baax di ko ziyaar bu baax ak góor gi Sàmba macha allah jërëjëf yal na la yàlla fay te yàlla teral la bu baax a baax nuyu bu baax waaye juru jigéen yi toog macha allah sunu soor njaboot gi yal leen yàlla fay bu baax a baax a baax gërëm bu baax ñi ñu invité ci mbir mi ñaan yàlla bu baax li ñu ci jublu ak yéene ko ci yàlla leen ko yàlla fay yàlla moo am fay yàlla mi am fay yàlla leen yàlla fay baax ndax mais ni mbir yi moom ku la ci woo yaakaar naa yiw rek la bëggal ndax damay wax ni ku ci dem ngir nit walla ngir nàngam danga koy ñàkk sa temps ndax nit ka tax ngay dem walla leneen ak leneen moom amul fay jéego nag bu fi waay jéego ñëw fi yal na ko yàlla bind aw yiw waaw ndax damay wax ni yonent bi dafa waxoon ni bu ngeen rombee ci dëri àjjana yi witt leen ci meññeef taf gi bi dëri àjjana yi nag mooy majaalisi zikri mooy bërëb yi ñuy toog di fa tudde yàlla kon damay wax ni ku la invité ngir nga ñëw tudd yàlla kooku bëggal na la yiw kon nag ñu ngi ñaan yàlla ñun ñi ñu invité ñu ñëw fi yàlla ñu yàlla fay waaye yéen ñi ñu invité it yàlla na leen yàlla fay bu
baax a baax a baax si barke Seydina Limaamu Laay alayhi salaatu wa salaam. bu ko defee gëmmu ñu yàgg fi maa ngi tooñ sa waay léegi naan ko Malick dafa am bi may wax ak moom ndax man njaboot gi xam nañ sax man li may doxee man moom dama am sama principe de vie. man dëkk bu ma mën a dem dama leen di laaj ñoom nañuy doxee ma doxee noonu. mag ñi dañu ni doo demee ci dëkk fekk ñépp def yaramu neen boo amee xel defal yaramu neen. macha allah gaa yaa ngi ba fu ma faneen fu may dem damay laajte ban heure ngeen di commencé ban heure ngeen di jeexal. heure ba ngeen bëgg ma ñëw lay ñëw heure ba ngeen ni ma lay tas du ma ko dépassé. bu dee nag loo xam ne nag sama yëfi bopp la moom sa ñaasee nangam waaye loo xam ni dañu la invité damay bëgg rek incha allah minuit pile na ngeen ko bëggee ñu nangam. donte leen nag teraanga ji bari na ndax wax dëgg yàlla ay may dee naan ma te nag loolooy wor ma yéen fu ngeen toog amuñu fa heure amuñu fa nangam wax na ma ko wax dëgg yàlla te it fu ma demit caare yi loolu lañ may wax waaye man maa dul bëgg di nangam di dépassé mbir yi. waaye ñun xam nañ ni am ngeen wor ma gu toll ni bu doon wax ba 1 heure it seen yoon du si nekk ndax wax naa ko ni njabootu Seydina Limaamu ku taxawoon ni boo fekkee bàyyi laay di nga ko jox wor ma te li fi bàyyi laay bàyyi joxoo leen wor ma loo fekkee woon bàyyi laay doo ko jox wor ma. day wax nag ju naqaree wax. day wax ju naqaree wax rawatina boo bokkee ci bàyyi laay da ngay mal placé pour wax ko waaye ku ni woon doo fekkee bàyyi laay jox ko cër am worma ci moom boo gisee njabootam da nga leen di wormaal kon nag macha allah worma gi ngeen am su ñun yàlla leen ko yàlla fay bu baax a baax a baax barki Seydina Limaamu alayhi salaam. waaye li ma leen di fàttali de xam naa ni fàttewoo leen ko waaye yàlla moo ni fa zakir da leen fàttalante. bala may dem ma gërëm Malick bu baax jërëjëf ci taxawaay bi yàlla la yàlla fay bu baax a baax a baax macha allah. waaye nuyul ma maa Ibra xam naa li ko tere teew xam naa ko bu baax a baax yàlla ko yàlla fay. xam naa ni ko am worma la ko téye bu du woon a farata fii ma toog lay toog sama wet yàlla na ko yàlla teral te fay ko bu baax a baax a baax. bu ko defee li ma leen di fàttali bàyyi ko leen rek laa leen di fàttali te di ko seedeel yàlla di ko seedeel ni man mii ekkati sama kàddu fii tey mbaaw di wax maa ngi koy seedeel moom saa borom ni gëm naa dogal bi te am naa yaakaar ni man ni ma gëmee dogal bi yéen ñi fi toog ñëpp noonu ngeen gëmee dogal bi. xam nga luy dogal bi mooy maa ngi seedeel yàlla ni man gëm naa ni Baay Laay mooy Muhammadu Rasulullahi. maa ngi koy seedeel yàlla moom mi nga xam ne mooy Samia. lu nit di wax yàlla dégg na ko li nit di nas yàlla xam na ko maa ngi koy seedeel ni ñun gëm nañu dogal bi ndax Seydina Limaamu moo taxaw ni ana qudratullahi ni man Limaamu may dogalub yàlla bi. yàlla la neex mu yónni ko démb sa Màkka mu tudd Muhammad mu jox ko waajuru góor wu tudd Abdullahi jox ko waajuru jigéen wu tudd Amina. noonu mu neexe yàlla mu def ko si ñu weex ñi noonu la neexaatee yàlla mu jëlaat Seydina Limaamu indi ko si sawu jant bii muy lébu piir ñu gëm ko nangu ko
te doyloo ko te yaakaar ka Alassane Thiaw jur ko ak Kumba Ndoye moom sang bi mu ñuul kukk def fii si xuntu mi lu ëpp junni at guddi gu ne moo waxal boppam moom sang bi ni guddi gu jot damay wër àdduna di xool di seet ban xeet laa war a wàcc Limaamu nee na ba mbir ma jotee ma tànnal sama bopp xeetu lébu li tax nag mu tànn xeetu lébu chaque jour ma posé question sama bopp posé ko ku ma yàpp mooy la taxoon bàyyi laay tànn xeetu lébu ndax ñun ñi ngi si ndax ñun ñu ngi koy bàyyi xel bàyyi laay du tànnee xeetu lébu ni tànn naa leen ngir ñaar gisuma ku gën a sàngu xeetu lébu sàngu mooy sol lu jot Limaamu ne gisuma ku gën a mën a sol lu jot ka xeetu lébu damay na wax naan ndax ñun suñuy jigéen bàyyi nañu xel loolu beneen bi bokk na li si tax ma tàmmu xeetu lébu mooy seen sutura nit day am sutura nit du loo gis wax du loo xam wax nit day am sutura wax naa ba tàyyi ni yàlla mi ñu tiim peeg lépp gis lépp xam lépp gis nga yàlla waxuma la li nga def wala li ngay nësër pour def ko yàlla li ngay xalaat sax xam na ko te mi ngi ni tekk wala yu aaxidullah annaas gis nga nee na yàlla nee na bu doon lu nit def rek taj ma réactionné taj nee na kenn du des kaw suuf si tooñ ko la ñu dëkk si def lu ko neexul lan dëkk mu ñuy digal ñuy bañ ci lañu dëkk mu ñuy tere ñuy bañ ci lañu dëkk te mu ngi ni tekk di ñu xool kon sutura gi taxoon seen maam Limaamu alayhi salaam yàlla yebal ko sutura googu ndax ñu si ñun bu defee loolu lay fàttali xam naa gawuma ni dinaa waxtaan loolu rek doy na sëkk ma wax nag koroog nii moom sang bi doy na sëkk si présenté ko doy na sëkk si wax góor gi Sàmba bu bàyyi libaas ñang wax doy na sëkk si présenté sang bi président doy na dëkk sëkk xam nga lan libaas ñang wax Limaamu Laay Mahdiyu Laay Madine xayrul wara Baay Laay du seen moroom Moor ndax yaa ngi may dégg Limaamu Laay Mahdiyu Laay Madine xayrul wara Baay Laay du seen
gis nga yéen ñëpp seetlu ngeen ni ku dem télé ku dem laayeen bu dem télé journaliste boo mën a jàkkaar lool moom ñoom dafa mel ni ñoom benn laaj la ñu am kan mooy Baye Laye dañu lay bëgg a tuutal bëgg la nag libaas nag daf ñu tontul bu yàgg nee naa leen suñ ma demoon ñu may lii rek laa leen wax doy na limaamu laahi dunnee limaamu laahi xel yëpp dem Yoof moom la yàlla jiital mooy imaamullaahi moom la awliyaa yi moo leen jiital xawsu yi moo leen jiital ñëpp limaamu moo leen jiital mooy imaam bi waaye libaas ñang ni limaamullaahi ñu ni ko kan la mu ni mahdiyullaahi mahdiyu moom bu ñu ko waxee mahdiyullaahi moom bu ñu ko waxee xel yëpp yëpp la Yoof la jëm ndax doy na mu ni déedéet mu ni mooy Madina mooy si ki ñu wàcce woon diine si Baye Laye la ñu wàcce diine ndax mooy sangu àdduna ak àllaaxira sangu ñu njëkk ak ñu mujj mu ni ko mooy Madina ndax fa libaas ndax doyal nga mu ni doyaluma libaas loo ñu jox mu ni mooy xayrul wara xayrul wara lu yàlla bind Baye Laye si gën xayrul wara fa nga yem mu ni déedéet Baye Laye du seen moroom du seen moroom libaas lan la mu ni yaa wax ñu dégg doom ji yaa wax ñu dégg jëf ñu gis mbër waada wóotewu la doomi Mariama ma sooda maam Seydi xam nga pare na si Baye Laye mu leen doom ji laa leen di wax yaa wax ñu dégg jëf ñu gis mbër waada wóotewu la doomi Mariama sooda maam Seydi mun an ko fekkoon nga mbooleem gëm ya jooy ba jeexoo sab taxawaay tax na ba seen xol feexoo Seydina Isa baayu Chérif Abdoullah mu ni ko maam Seydi ñëy mbër fa yàlla seeni yan nga boole xoolal ñëy mbër fa yàlla maam Seydi lay wax xam nga pare naa si sang bi Baye Laye maam Seydi mu ni ko ñëy mbër fa yàlla mais xoolal ñaata mbër fi ne ñaata ponk la fi ne mu ni ko Seydina Isa ñëy mbër fa yàlla mu ni ko seeni yan nga boole lan la lu xew mun ko ça c'est pas man dinaa la ñaanal doole libaas ndax dang ñuy jox ay misaal ci mbër yi libaas ni kaay leen ma tànnal leen képp libaas koo ñuy jox mu nga naan Ababacar Omar Ousmane wa Aliyo yaa boole see ni may dindi tal gaaña di jiital gaaña ñoom ñëpp maama leen jiite maam Seydi ibnu Mariam kenn du moom waaye sa maam Seydi góor gi Samba sa maam Seydi dafa wax ni man Seydina Isa ku ma tëkkaleeg sama baay baalu ma la ka waaye ku dul sama baay man Isa maa la teg tànk man ndax maay ibnu Mariam
moom la kon kuy bàyyam xam nga kuy bàyyam mooy kilibaas te nga xoolaat ba si yàgg naan ko dangaa rafetal sa diine ba tey ma way la maa ngi ñaan ñu ñibbi waaye maa ngi ñaan ñu ñibbi waaye xale maa ngi ñaan ñu ñibbi de bàyyi laay dangaa rafetal sa diine ba tey ma way la ku fi ame diine bàyyi laay waay waay mu tiwutoo sama feeta sooda ku yàlla yakal nga suugal joo baxaaraay bu leen xaaraan bu leen neetaan di reetaan bu nuuteel kay sa fuugit yaa ngi baawaay ba pata bay dekki la bàyyi ndax bu jam ñaar la xool yëri foo doon jay tal sa wax sekar dina fay ma jamna warga di doy ñu naan wirda ak sekar dina fay tasawa lima jamna warga di doy bagal garange saber la ñu gëm ba kon belzi dal alhamdulillah rabbil alamin sagam gum ci yàlla wax leen alhamdulillah rabbil alamin jaayu leen alhamdulillah rabbil alamin jaayu leen alhamdulillah rabbil alamin waay waay sagam gum ci yàlla yabal jamaala sambe xama ok bu ko defee gars yi bàyyi laay waat na wàcc na moom jotal na bokk na si yim ñu jotal moom sang bi ku ko gëm nga bàyyi ko xel wala may jox mbay mu dafal ma sama mbir yépp xale yi bokk na si ñu bàyyi laay jotal mooy at-taawun wal mahabba wal ulfa sang bi nee na bàyyi laay nee na alayhi salaam boo ko gëmee li ñuy wax ak taawunu sang bi nee na da nga siy nekk bu dee gëm nga ko xam nga ak taawun mooy lan mooy dimbalante gars yi nañu yor esprit dimbalante gis nga damay
wax ni bokk na si li gën a suufe ngir dimbali nit mooy may ko xaalis bokk na si yi si gën a suufe nit ñi nag jàpp nañu ni pour nga dimbali nit mooy nga may ko xaalis nit di nga ko dimbali te doo ko may xaalis baa yëg nga ni ki nga may jàmm may nga ko dimbal te mayoo ko xaalis te jàmm gën xaalis nañu mayante jàmm koo mënul dimbali bu ko lor nit ñi léegi duñu may kenn jàmm wax ju ñaaw jëf ju ñaaw soosalante walla kii du fi amee lii kii du fi yore lii kii du fi nàngame lii ku gëm Baay Laay doo yor jikko boobu ku gëm Baay Laay ku mu mën a doon koo gis da nga koy jàppale dafa bokk ci mission bi Baay Laay wax ni ko ci xutba bi wa taawanu day leen dimbalante nga gis sa moroom nekk ci yoon woo xam ni du yoon wu baax nga orienté ka dimbali ka ku gëm Baay Laay da ngay def loolu nañu dimbalante nañu dimbalante dafa bokk ci mission bi dafa bokk ci mission bi Baay Laay ni wata xàbbu bëggante leen bëggante ñu bañ a def bëggante léegi mooy bu ñu dajee mbooloo dañuy bëggante bu mbooloo ma jeexee lu kenn dégg ci lu ñaaw ka nekkoon sa wetam sa mbooloo maa ko wax loolu du bëggante gis nga nit boo ko bëggee mu teew ak mu bañ a teew ngay yemale loo doon wax ci moom lu rafet du teewul da nga koy waxat moo tax dama am man esprit bu may dundee gis nga kii wuute tax mu ñàkk cër bu teewoon buñ ko joxee du safe ki wuute tax mu ñàkk cëram wuute bu teewee buñ ko joxee safewul te ki nga bëgg mu ne sa kanam ak ñàkk ne sa kanam a yam li ne ci xol bi lay ne Baay Laay ni bëggante leen limaamu lu tax mu ni fa inna ahlal janna yatahabbuun Baay Laay nee na waa àjjana dañoo bëggante àjjana amul ñu noonoo amul ñuy ŋàññante amul ñuy xastante amul ay yàqkatu der àjjana ay way bëggante ñoo fa ne لا تبعدوا أبدا تركوا المراء كذلك gis nga li mu wax nii Baye Modou wax ko wayka kuunu muhibbin la Baye Modou commencé wayu kuunu muhibbin nekk leen aji way bëggante mu ni laa tabaagadu bu leen noonoon te abadan mukk tarkul miraay gis nga yii Baye Modou tereñu yooyu indi noonu moo tax Baye Modou terewuñu ko mu ni tarkul miraay wal jidaali te doo demee sa xutba ba danga ko fay fekk Baye Laay tereñu ko gis nga werante ak dàggasante day indi noonu werante dàggasante koo koy defal yéen ñaar du ngeen mën a ànd da ngeen ni noonu moo tax Baye Modou ni bàyyi leen werante ak dàggasante jëlee ko si waxu Seydina ni moom wal ulfa tàppoo kay nañu tàppoo al muminu alifun maalufun alayhi wa man laa yaalifu ala nnaas laa yaalifu nnaasi alayhi laa yanzilu nasrullahi alayhi Seydina Limaamu alayhi salaatu wasalaam nee na ak jullit day tàpp si moroomu jullitam nee na bu dee tàppoowuñu nag ku ne ber sa yoon ay ni léegi dëkk yi bari na ay ber yoon dëkk yépp nag ku ne ber sa yoon ndax wutub daraja ku ne ber sa yoon sang bi ni bu kenn beru alifun maalufun mu ni tàppoo leen doon benn mu ni nag ku tàppoowul di yow rek la ber sa yoon faale woo kenn keneen it ber yoonam faalewul kenn tàppoowul ak kenn jaar na le
bàyyi laay ni laa yanzilu nasrullahi alayhi nee na ndimbalu yàlla du mus a wàcc seen kaw. moo tax damay wax ni ñun dañuy julli bay bëgg a dee ñaan bay bëgg a dee saraxe nañ bay bëgg a dee wér nañ bay bëgg a dee mais dara baaxul dara baaxul dara baaxul. Chérif Ousseynoulahi yàlla ñu ko yàlla fayal dañ naan toog muy wax naan xoolal xéewal yaa ngi mais mënul egsi ñu laaj ko sang bi tax mu ni parce que xol yi àndul bis bu xol yi àndee lu ñu bëgg daañu ko am maam ni maamulaahi danoon jaamu leen bu leen defi noonu dimbalante kon lu ñu ñaan dina am bi suraati mu ni bul di xaste bul di bonal yoonu kenn bul tilimal jëfi kenn kon nga jubal yoonu Seydi Saadati kon nag ki ñu jàngal lii nag war nañu nag Mbaye Diop nag jël suñu mbir yëpp nag jébal ko Seydina Limaamu sama mbir yëpp jébal naa ko Seydi Baye la
Thank you.